Yangko? Hmm? Lo lagi sih? Bi mo bak nak bi. Tu nen ma ko? Nyaaaw! Noy na ne pili la yo. Ni la ko bege. Nu mu gëna ñappar gëna colère gën ma nek su ko defé waji bu ñëw du discuter sax day ñoké rek fi joxé di ñoké rek yow li nga graay am nga tay bi ni ma sha Allah han ak tay américain bi bo ci téggé yu bax yi mom kenn dootu ko wax han wuy ma li kanam lay fété wala gën li moy fété ci kanam ci metti mbiri nek ci gënal wa yow li graaw nak a jëk yow fo gën ci lu fi dal Hélène mo fi gën nak man wa ñom ñoy sister of africa ah mom ci yu bax rek lay gën fi mom dig ma fa yob amul ben problème wala ak ci metti mbir bi ni rafet na ni ma sha Allah nice na jaxuy ma jappale la tax ma jaar sa no faale min pikine ci maté ma yakate élève am bu baax bop gis nga nim def ak ma yow gis nga lako pessalé ni wa yow ki da la yakate création la yow ki dagat dagaté na dédé ké ma la wax li ko kéré dé wuy ma xam lu ma bëgg ték léen ma say tanki diko wan élève bi ah ma def ni jeex na fi toñ na wuy ma jakate dé ko piss diko ragaju nak yow da ko ma sa xol sét wa yoy ni ko bëgg la koy défé wuy ci aja da né réunion fami mu jekki ma nga régler la la wax deug nga lima lay yegal aja ndank metti wul de li la xam nga li gëna bon ci aduna de 6 kula yegol kula faale wul dag na wori nak dag na wori xol ko saga mu melni ni bayaa assalamu alaykum sama geer gi toro do sama ngari jamaa do ko sa sunu bobu way comprendre li ma def fol bu rafet arba borom nag ak soyi may ma mew may ma nak baga dugal ma ci gette ga may rafet Senghor, may muna met lamine senghor deuk bi nak kun fi até té até wula buñ la tejé rat lan lay def té dotu ñu la ubbi mar la ko wax mar la ko motax mané ko met lamine ya tanga sa café sucre ba mu sax jox may mu nan kenen tangal café am kani ba mu sax ñu waccel ko fa met do nan duma nan té ñi nga andal ken du ci nan né len ko met lamine affaire bi yow la senghor sukandé la mamma na mayan juuf tabala ya nga ganar musique ba nga pari sambal linguer maître avocat à la cour zaman nom adja fall feeling pat artiste international merci la même senghor eh sambal linguer boy ak sé ñep contane tabala ya nga gan tabala ya ben tabala ne ko garan tabala yi yep nga xomba ba ma nga xomba chum sambal linguer bi contane nañu way set ci nga gar mi de toro do sama pel bi hein contane ci la ñu la gëna contane ngeen mo téro ñu la gëna contane ñu la gëna contane billahi wa ci sey daal deng xol sa aja da ngay gis ba yaay ci jaamu ama ñu ñu ci daal sa ba jaamu xam nga li xew sa aja fal mi la likité ko wala nga def ko du sey tik da ka sey fem ñu dakk ko mu dem day yaq sama dir daru ndank lay nan senghor c'est nga xalé bu baax xalé bu gor bu réglé bu dal bu réglé bu poser xalé bu yar bu baax nak waaw bu xam bopam bu réglé oui mais mon ça va mais vraiment ni ngeen ma téro ça va très bien oui merci beaucoup content na trop oui content na trop mama may ni baax na met met senghor manako ki adja fa nit ku bax la sama xarit la waaw xam nga setan waxu deug way yak na xel des fois ma ngom dañuy rero ni rek waye sama xarit la adja lay deug la xale bu bax nga merci taw yow da nga bax de ndaysan met xale bu bax nga ni deug la ñaanul nak waaw siso deug la de lolu amna de yalla la ko taxawa adja li met sa sag da nga siso nak lolu tax nga neex Xolo lu koket li jank jank ko la sagu adja fall ah yow li rafet na de and ak jamono la hmm adja fall tay fi la ngeen xam nga nak lima neex ci noir bi moy xam nga rek tubarkallah machallah da nga jong tay nak bes bo ande met mi hein ba ngeen couple yeen ñaar mu leung la nga fokk sa loxo nday jor def ni xolal li li ngay am ba aja yow sa gi rafet na fo jele bagage yi xana tout rebel ma sha Allah ah rafet na torop pare guma de ñaw
xam nga sama way nak do ngeer geer nga teyit nak geer dafa war di maye lan lañ wax ci rose rose dazela rose dazela tubab bi ko rag da ko ragal rose dazela mo do xam nga ni rose dazela baba tubab bi ko sak sax da ko ragal rose dazela aja ni rafetna c'est très joli rafetna fop machallah waye nak aja xam nga en doomu nek waaw temps yi wer bi dafa sori deug la te deuk bi amul xaaliss xamna da nga koy jegal benen yoon aya la ci dess nako yalla jaayal jam waxe non la amé deuk bi dafa wo ko mom da ngay jël li ndan grand de la wat ci sa sac rek yoru ñu xaaliss na yoru meddu la setan nga fi ñaaw da ko bëgg mu yeen meddu la setan nga fi ñaaw da ko bëgg xam nga da no meuna togn taragali duma kay la ko nu waaw waaw na yaax ñu ko fa ñu yaax nanu la waaw waaw deuk rek la de toute façon dama 200,000 nak ni dama gënalé wul xaaliss baxna dal mën nga ci jël marché ni 200,000 xolal li rek xolal li ajaka comprendo de 200,000 da nga ci jël ndëgu marché ni li ci dess nga jox wa dégo met lim wax xana eh avocat à la cour met ni néna fayna lepp xam nga ma ngi dem dem tañu wat cium sengor su ko neela ma banna bayan juuf tañ nga fi de bi lay gol day gaw loxo ma ngi dem tañu ma diel lucier mu geul fe neex ma ngi dem tañ ma ngi dem ciao wol aja fal nga yegal ko xewal wa ça c'est normal man nga d'accord aja ngay yegal ko ñep nak bu yegal yi bayyi adé ñom soxna lo ñep nañ ko yé ak ñom awa daw wa kay ko ti du kërëw ni nga defon ci galaya bi yobbu xaas bi yëpp dem ak mom waxuma dara tay nga bëgg ko def wa munas yow yaay sama gër yaay sama pul bu rafet yaay sama xol bu rafet ay pul bu rafet ay gër yow xam nga ni lekk ci table ji mutu sax 50,000 francs sama doomi ñom lañ dakk té ba paré ma ngi di fay gu mulé munas comprendre comme xel da ci dem légui bay xam nga man munas yow sama nit ta xam nga ni xel ni waye nak grawul tuba mo ne wax ma ki ngay andal ma wax la yaay kan xale bi dina la yaq 50,000 mu na ste ko rek tey ko comme def na ci xelam tey ko man ma ak yow ma parandal fo ki ni mu ngi non ba ma ngi lay dess yo xam ñun fu lu jax la ci yow la ñi ñew japp ci rek may dem deng ma ngi bëgg jaar ko côté foire kër procureur Diaw waaw procureur Diaw la bëgg séti parce que dafa am ay dossier yu mako wara jox dëgg la kay dëgg la xam na embouteillage mom da ngay waaw sa ngënté li kañ la sa gannaaw suba kon donc démé dina fi mëna jaar waaw inshallah contane démé ok voilà merci beaucoup merci contane voilà jërëjëf ok men tañ nga fi dé ah ila bi ko day gaaw manuko day gaaw rek ba muy lu xus ba wa bisu ko merci met ok taranga koy ku la defal taranga tay bisu ko rek bisu nako yo maître mi kal dina kan de ñu fi toj na ñu ma gennel gaaw xaar su aja sal bi ñu kalkin seddo gaaw ndax ma dem man fimu ton ma yaa